waaw garab yu bon yi la ñuy jaay waaw fan lay jógee Vox Populi ne jàppal ni nag police bi day tegati na loxo garab yu bon yooyee di wàllum faux médicament yo direction de la pharmacie et des médicaments day moo lëkkaloog sûreté urbaine ba waaw dama ne lañ am na ci ñaari pharmacien yoo xam ne kon teg nañ leen loxo de allahu akbar yéene kaa gi ne ñaari entrepôt la la wax benn ba Parcelles Assainies la ne beneen mën a Grand Yoff waaw te bu ñu sukkandikoo nag ci patron commissariat central bu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob bi la commissaire Sangaré waaw nee na mbir mi noonu la demee day waaye nag bi yoon moom li ñuy jàpp ci ay milliards mësuñu koo jàpp de déedéet ci wàllum faux médicament la tribune yéene kaay ne trafic international de faux médicament la de dama ne la ay milliards yi milliards buñ ko xaymaa ci xaalis boog soo bi ne docteur Madické Diagne waaw daal dina expliqué nag ma ne réseau boobee nan la gars yi def kon ba daal di koy daje libération yéene kaay ne tey nag ma expliqué leen sûreté urbaine gi la police ba nan la def nag ba daal di wër ndomba kon chinois bi la di ay dong zang mook ay copain pharmacien la de mar di tali la ilaha illallah dama ne la ay toni garab yoo xam ni kon baaxul waaw la ñu fekk ci benn immeuble laa la wax ay seringue ak ay médicament di ay garab yoo xam ni ngir diabète gi la ñi am diabète waaw ca biir dossier lañ leen fekk kon ñu rangale leen allahu akbar yéeni kaa gi ne waaye nag jàppal ne gis nga chinois boobee ay xaritam ci boppam kon ñoo ko doon jàppale ay ati yàlla laa la wax dëgg la waaye benn commande boo xam ni kon sûreté urbaine di police ba ca boppam moo ko def looloo leen daaneel te gis nga pharmacien bi di Aliou Ba ak Mamour Niang waaw ñooñee ñoo doon gérer kon séddale garab ga ña nga garde à vue de jàpp nañ leen am na ci ay responsable yoo xam ne tamit tey ñoo doon jaayaat nag produit yi di ko jaay kon askan wa waaw tey jëlee lañ leen convoqué allahu akbar te jamono joojee nga xam ne gaa ñaa ngay jaay garab yu bon yooyee waaw direct news ak critique yéene kaay nee na wàllu njàng mu kawe mi lée enseignement supérieur waa SAES day ñetti fanu yàlla yoo xam ne nee nañ dañ koy gereew la ilaha illallah ña ngay ñaxtu opposition bu Sénégal tam ña ngay ñaxtu de ubbil tribune yéene kaay ne ñoo amal élection locale yi lée waaw opposition bi day ña nga commencé dankaa fa président Macky Sall di ko mettre en garde nag parce que Moustapha Souran ak ña ma àndal waaw nee nañu élection locale yi daal la ñu bëgg mooy ñu organiser ko ci 2021 bi lée par force le quotidien yéene kaay ne gis nga élection locale yooyu waaw front de résistance ba day jàpp nañu dat nee nañ dat boowee ñooy borom décembre 2021 rek le témoin yéene kaay ne bu ñu sukkandikoo ci front de résistance koogee waaw élection locale yi ci boppam mën nañ koo amal décembre 2021 laa la wax parce que Moustapha Souran day mi yor seen kàddu ci tribune yéene kaay waaw nee na ñeenti étape di ñeenti jaar-jaar yoo xam ne ay farata la mënul ñàkk ci organiser kon ay élection locale yi te loolee lépp xëj na fi laa la wax bu njëkk ba mooy audit officieux bi waaw xayma tamit processus électoral bi la évaluation ba waaw dama ne la ñaari weer boo tënkee nag ñaari résultat yooyu yëpp day laale ak code électoral bi la ak code collectivité territoriale laa la wax sëñ bi Sourang yemu ca parce que Moustapha nee na xoolaat lu jëm nag ci wàllum code électoral googu ak code collectivité locale yooyu waaw ba ci statut maire bi mais loolee mën nañ koo waxtaanee laa lay wax ni la ci weeru yàlla dëgg la ñeenteelu état ba nag mooy déposer wàllum candidature yi te loolee mën ta yàq dara ci organiser élection locale yi laa la wax looloo tax ñu ne élection locale yi mën nañ koo amal weeru décembre 2021 bii ñu nekk laa la wax source année dox tànk jàmm bi nga xam ne kon société civile bi la ak noonu la ñuy waaw dañu ko namoon ci opposition bi nguur gi kon gën a jegeñente non loolu lajj lay nekk mënul ne pour ñoom ñaar ñu juboo dañuy laj parce que ñooñee nga xam ne nag ñoom ñooy dox ay tànk jàmm day li ñu bëggal waa kër Macky Sall di majorité di waa gouvernement bi wooya mooy ñu daal di signé lu leer ci turu nguur gi ne même bu dee élection locale yi dañ koo tëgg janvier 2022 élection député kenn du ko acc ci 2022 boobee lay am waaye ba nu waa Samboog ña ma àndal tey dañ ne dee du ca dal laa la wax parce que ñoom teewaluñ fa président Macky Sall de la république teewaluñ fa tamit gouvernement bi la waaye Benno Bokk Yaakaar lañ teewal ca commission politique ba dégg nga de te dëgg gi tamit xam nga mooy lan opposition bi ci boppam bëggul ñu organiser élection locale yooyee 2022 parce que buñ ko ci organiser rek élection député yi kon dinañu ko aj ba jëmi jamono laa la wax critique yéene kaay ne gis nga élection locale yooyee ak xeex ngir kan mooy jiite Ndakaaru Ndiaye Jël Joob gi la xeexu Dakar bi dootul amati de mar di tali waaw parce que ne gis nga politiciens yëpp capital régional yi la ñuy xëccoo waaye place soxam war di ni gële nguur ga fam ca nekkoon la ca nekk ba léegi di maanaam supprimer Ndakaaru Ndiaye Jël Joob ak Thiès waay Samba dindi fili remplacer leen ak ay département Mamadou Kadibé ci laas yéene kaay ne Macky Sall ci boppam moo ragal a dem ci ay élection laa la wax parce que xam na ni bu organiser élection locale yi Macky Sall dinañu ko dóor ba mar di tali yéene kaay gi ne waaye opposition tey bi la kaa leen ñu def ci ay njàngat gaa yi bari te wuute jaar-jaar gis-gis ana ñu yàgg ci politique bi la ana ñu bees en tout cas ñoom Karim Wade ngi ni lée ak Ousmane Sonko ñoom Khalifa Sall ngi ni lée ak ñoom docteur Babacar Diop ñoom Déthié Fall ngi ni lée ak ñoom Thierno Bocoum enquête yéene kaa ne en tout cas taxawaay ci wàllum politique day waaw Khalifa Babacar Sall mi lée song na gars yi de l'offensive de Khalifa maa la ko wax xam nga Khalifa Sall mi lée ni ko nit ñi xamee woon mooy ànd ak dal ànd ak tey yemale ay dogalam ci wàllum politique ay prise de position waaye Khalifa Sall day fi mu nekk ni lée waaw da koo daral ba mu tar tàngal ko ba mu tàng jër ñëf càmmiñel Vénusien ak Awa Ndiaye khalifiste pur Moussa Diop day
waaw nee na gis nga Khalifa Sall moomee daa comprendre mbir mi léegi de ne il faut mu taral ko ba mu tar laa la wax ñagasal ko ba mu ñagas ngir électeurs yi nga xam ne dañoo mer yëpp ci côté yëpp Khalifa mi lée mën leen a récupérer wa dëgg la professeur Moussa Diaw nee na gis nga Khalifa Sall Dakar la ginnaaw Dakar mu daal di song na kon Sénégal gi lée Moussa Taye nee na gis nga ñin suñuy partenaire ak ay collaborateurs yu bare bari dañ ñoo wor tay da koo tàngal de 24 heures yéene kaa ne Sénégal gi la day ab élection lan la fiy jariñ looloo jar a laaj organiser ay élection yi jàll nguur yi jàllaat waaye li sénégalais yi di dund day benn la rek mburu foofu ko fëriñ daf yëngal lambatu 2021 2022 ginnaaw ga 2022 ngir député 2024 élection présidentielle yo waaye sénégalais yi ci boppam ñoo cay xalatee évidence yéene kaa ne gouvernement bu bees bi nga xam ne nag maanaam ñi nga xam le ne dana amaat waaw ndaw lu jaxasoo Serigne Modou Kara Mbacké day ci direct news waaw nee na moom daal gouvernement bu bees bi nee na fukki ministre ak ñeent daal la ca soxla ngir fay jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la askan wi di dund ni la dindi fi ay intérêt personnel ak partisan dëgg la Mbacké Serigne Modou Kara Mbacké yemu ca nee na kuréelam gi bu bees gi bokk na ca la muy saafara day xeex ndool ak wàllum chômage wutal xale yi liggéey yoo yee ca Kaffrine nag la ko wër waaw soo sa Diop John day dalal na xel ya de 24 heures yéene kaa ne Mamadou Lamine Massaly day daaneel na caay jaabi de réew mi quotidien na dëgg la parce que caay jaabi day dane woon Macky Sall dafa may oto Mamadou Lamine Massaly daal di koy porter plainte Massaly mujj gagné démb ca tribunal ba waaw le témoin yéene kaa ne présidence commission UEMOA waaw Sénégal récupéré waat na photo yamba day parce que nag ancien ministre kon Abdoulaye Diop moom lañ fa fal léegi critique yéene kaa ne ngir respecté nag ak yelleef ak Adji Sarr cey bàjjo bi le collectif dafa doy waaw daal dinay censuré sa neex ak ñamu àndal vox populi ne collectif dafa doy googee waaw ginnaaw Adji Sarr dafa doy day censuré nañu tamit balin kumba balin cey dëkk boo dem def fa lu ne wéng lii en tout cas théâtre yi temps yi bari na ci télé de waaye ñoom ñoo jee di théâtre caméraman yee directeur u télé ñi koy bind yoo nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal